نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ني ñepp tay jéggulu ci fan yi dog dog yi am ci tafsir bi xeyna lu genn suñu ciobare la. tay ñi wara tambalé ci aaya bu am solo sun borom subhanahu wa ta'ala di seede ànd ak malaayika yi ànd ak borom xam-xam yi ñu am lu ñuy seede lu am njëriñ ñu diglu ko bu baax moom loolu ginnaaw buñ jàngee ay ba noppi insha allahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. kon borom bi subhanahu wa ta'ala fi nuy tàmbalee dañuy wax ne dafa saxal ñu wéetal ko ci yoon yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci loo xam ne mën naa tax ñu wéetal ko te mooy lan moom ci boppam moom yàlla moo seede tànn ci mbindeefam yi ñi nga xam ne ñoom la ci gën a jagoo ay xawaasam lañ
mooy ñu ko gën a jege muy malaayika yi mu ñaareel leen ci boppam jël borom xam-xam yi ñetteel leen am loo xam ne moom lay seede ñu diglu ko bu baax. bu dee suñu borom subhanahu wa taala wax ji mu wax ne moom seede ne moom su jëm boppam moom yàlla shahida allahu yàlla ci boppam seede na yàlla ci boppam seede na te defe naa suñu borom bu seedee wa kafa billahi shahida doy na sëkk seede suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mbooleem ñiy seede moo ci gën a dëggu mbooleem ñiy seede moo ci gën a maandu mbooleem ñiy wax moo ci gën a mën a wax dëgg wa man asdaqu min allahi qiila wa man asdaqu min allahi hadisa lan la seede moom yàlla daa seede ne annahu moom yàlla laa ilaha amut kenn ku ñuy jaamu nga yelloo ko ñu ñàkk laa jaamu di nu lor illa huwa ku dul moom moom rek moo wéetoo li ñuy wax ak uluhiyya ci mbindeef yëpp mbooleem lu ngeen gis ci kaw suuf ay jaami yàlla lañu ay mbindeefam lañu ñu aajawoo la ñàkk lool ci seen zahir ak ci seen batin soxlaal yàlla subhanahu wa taala moom yàlla rek mooy ki nga xam ne dafa doylu ci ku dul moom tax mu wax ci beneen barab yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah wallahu huwal ganiyyul hamid comme ni wax ci beneen barab lakin illahu yashhadu bima anzala ilayk yàlla seede na li mu wàcce ci yow ginnaaw bi mu lënkale seedeem soosu bu fekkoon ne seedeem soosu dong doylu na ci mu doy sëkk waaye dafa seet ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege ñu di ay malaayika ñu bokk ak moom seede soosu ak boroom xam-xam yi kon shahida allahu annahu la ilaha illa hu wal malaayikatu dañ koo ataf ci ismul jalaala boobu maanaam malaayika yi dañoo seede ànd ak yàlla wa ulul ilmi seede ànd ak yàlla seede goo xam ne nag dafa taxaw ci ak maandu ndax léeg-léeg nit seede loo xam ne taxawut ci ak maandu waaye seede si nga xam ne moom la yàlla seedeel boppam ci ne benn buur nekk fi ku dul moom loolu yi ni wax naan dama ko wax toujours dama naan yàlla rek moo fi nekk ndax addina bi boo ko seedee yàlla ak ci jëfam dong ñoo fi nekk yàlla ak ci jëfam loo fi fekk lu ne di fi yàlla subhanahu wa taala bu yàlla jàlle yàlla moom yi bu wëlbatikoo ne man seede naa ci ne benn buur amul bu dul man sama malaayika yi ma gën a jege seede nañ loolu waaye boroom xam-xam yi seede nañ loolu waaye seede la soo xam ne si su tegu ci ak maandu la su tegu ci ak maandu la ñu ñëw bu fekkee ne suñu borom subhanahu wa taala dafa seede ne moom benn buur la ana num ko seedee borom taysirul karim arrahman fi tafsiri kalaami almannaan nee na shahadatuhu taala فيما أقامه من الحجج والبراهين القاطعة على توحيده وأنه لا إله إلا هو فنوع الأدلة في الآفاق والأنفس على هذا الأصل العظيم ولو لم يكن في ذلك إلا أنه ما قام أحد بتوحيده إلا ونصره على المشرك الجاحد المنكر للتوحيد وكذلك إنعامه العظيم الذي ما بالعباد من نعمة إلا منه ولا يدفع النقم إلا هو والخلق كلهم عاجزون عن المنافع والمضار لأنفسهم ولغيرهم ففي هذا برهان قاطع على وجوب التوحيد وبطلان الشرك والله am solo mu ne yàlla seede gi mu seede ci ne moom rek moo fi nekk dafa indi ay lay yu leer naññi yoo xam ne bu ko nit ki seetantalee te saytaane amut ci moom aw yoon dana wéetal yàlla bu baax a baax dana xam ne yàlla rek mooy buur bi nga xam ne moom rek moo fi nekk mu ne su fekkoon ne dangaa seetlu ni yàlla moo ñaalee doomu aadama mboolem xeeti addina yi fu mu mën a nekk ci cosaan loolu dong ci la taxaw su fekkoon ne dara nekkul ci liy wane ne yàlla dañ ko war a wéetal lu dul ne dañoo seetlu ba addina soog léegi ñu fi taxaw ñëpp di bëgg ku wéetal yàlla suñ borom da leen a dimbale ñu not ñi nga xam ne si dañoo bokkaale seen borom subhanahu wa taala wala dañoo weddi yàlla wala dañoo nanguwut a wéetal yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam diirub liñ fi nekk ñam doon xeexal mooy ñoo xam ne soo bëggee wax ne yàlla doo nga fi nekk ñu ne ajaala al alihata ilahan wahida dafa bëgg a jël yàlla yi def ko benn yàlla loolu mënta nekk yonent fi jiitu woon kadalika boo masaan bëgg a wéetal yàlla dong dañ naan la ajitana li na'buda allah wahda waa da nga fay ñëw ngir nu jaam yàlla dong Ibrahima lu waxoon aw nitam kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abada hatta tu'minu billahi wahda
feeg gëmu leen yàlla dong bañ cee boole dara ak xeex am su diggante ak noonoo ku bañee nit ñi dafa mel ni ko yàlla waxe ci suuratu Zumar saa boo xamee ne du tàlli indee lu dul wa ida zukira allahu waxda de yàlla dong ishma'azzat qulubu alladina laa yuminuuna bil am ci day daa di yëg li ñuy wax ishmi'izaz mooy day xat maanaam du tàlli maanaam amagut la bëgg waaye wa ida zukira alladina min nu tuddee ñi nga xam ne duñ moom yàlla ida gi nga xam ne ci naxu mooy ida fujaiya mooy ci mbetteel rek ñu bég ida hum yastabshirun mel ni kon day mel ne am na ba léegi ci jamono ñu ko lànk moo xam yéeg nañ ko moo xam yéeguñu waaye nag noonu rek la mën a doxee ndax suñu borom noonu la ko waxee daa gën a bëri ci doom gën a bëri ci nit ñi bala ñoo gën a wéet aruni maada xalaqa alladina min duni aruni wan leen ma lu dul man wan leen ma lu bind ci suuf moom mën nañ yabda'ul xalqa summa yu'idu ne qul illahu yabda'ul xalqa summa yu'idu yàlla dong mooy sos nit waaye bu dee itam moo koy dekkalaat kon asamaanam si wane ne moom rek la suufam si wane ne moom rek la mineefam yi wane nañ ne moom rek la nit ñi nañu delloo si seen xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax nañu delloo si seen xel bu baax a baax a baax wéetu yàlla gi daa leer nañ ba gën a leer bëccëg gi li wéetu yàlla gi gën a leer kawnullahi taala fardan ahadan kooku moo gën a leer bëccëg gi nu nekk yàlla nekk gi mu nekk di kenn te wéet moo gën a leer dama ne bëccëg gi nu nekk bu la neexee nga sos xool ko ci sa bopp benn cër ci sa cër yi boo ko manqué amut feneen ci kaw suuf foo fi mën a dem ñu jox la ko damay wax toujours ne karaw bii ci sa bopp bi bu ruusoon doo dem ci keneen ci kaw mi nekk yi koo xam ne mën na laa rempli bu mel noonu loolu rek doy na sa ticce ne moom wéet na kon nit ñi nañ ko wéetal ndax wax dëgg yàlla war na ko mën a wéetal koo xam ne yow su jëm bopp boo ko xoolee ba mu jeex doo ci gis kenn ku ci def lenn ku dul moom kooku buñ la waxee ne la wéetal ko yow kay yaa waroon a xeex ak nit ñi pour ñu wéetal ko waaye yow waroon a bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax ne wéetal leen yàlla xam nga lan mooy gaar doomu aadama yi xam nga lan mooy dal nit ñi xam nga lan moo muur seen xel yi ba buñ leen waxee wéetal leen yàlla ñu mel ne maanaam da nga leen a dóor am montagne ak ni mu yelle ak ni mu jaadoo seet leen moos ki sos doomu aadama ci nutfa ci alaqa ci mudga ci izaam fa kasawna al izaama laxman summa ansha'naahu xalqan axar kooku buñ naan nit wéetal ko muy sikk sàkka ca loolu dafa mel ne am na leneen lu gaar doomu aadama am na leneen lu gaar doomu aadama kon yàlla ci boppam nekk gim nekk di ku wéet da ko fésal ba mu fés gis nga boo demee ci suuratu shu'ara bu ma juumut suuratu namli laa bëgg a wax dafa dajale ay ilahu ma allah yu bëree bëri ndax yàlla ànd naa keneen ndax yàlla ànd naa keneen ndax yàlla ànd naa keneen te benn bu ci ne bala ko wax day indi ay mbir yoo xam ne moom dong moo ko man suy jeex mu ne est-ce que yàlla ànd naa keneen misaal amman xalaqa alsamawati wal ard wa anzala lakum min alsamai maa fa ambatna bihi xadaiqa data bahja ma kaana lakum an tubitu shajaraha a ilahu ma allah ana kan moo doon bind asamaan yi ana kan moo doon bind suuf yi amman xalaqa samawati wal ard ana kana leen doon wàcceel ndox mu bàyyi koo ci asamaan wa anzala lakum min as-samaa'i maa ndox moo mi kàttanam àgg ci mu saxal ci ay tool fa ambatna bihi mu dell ci ndox mi ma saxal ci ndox mi ay tool yoo xam ne zaata bahja soo ko xoolee rek sa xol day dëgg ndax taar bi mu taaru couleur yoo xam ne benn bokk ci sa morom mu ne loolu day maa kaana lakum an tubitu shajaraha yéen dong ak seeni pexe ba nu leen a saxal garab yooyu mu jeex mu ne a ilaahu ma allah ndax yàlla ànd naa keneen ne nit ñi dañuy yemale yàlla ak lu dul yàlla bal hum qawmun yaadiluun dañuy yemale yàlla ak lu dul yàlla tekke ne amman jaala al arda qaraara bu nu toogee ci kaw suuf te yëngatuwut ku ko def suuf si ne dégg nga xam ne dara yëngatuwu fi ku ko def ku dul moom amman jaala al arda qaraara lan moo tax booy dox yow su jëm bopp da ngay yëg ak dal yëg am nooflaay doo jooy jëm fenn kan moo def loolu amman jaala al arda qaraara kan moo jël ay montagne yi doj def ko ci suuf si mu tee doj mu tee suuf si ci beneen bara mu ne wal jibaala awtaada fii mu ne wa jaala fiha rawaasiya wa jaala laha rawaasiya mu jël ay montagne def ko ci suuf si ba bu doomu aadama day dox du jeng di dëng di jëm fenn
mu jël diggante géej gi ak dex gi jaarale fi benn barrage boo xam ne baynahuma barzaxul laa yabxiyaan la ko wax ci beneen barab benn bu ciy tooñ sa morom maanaam ndox mu neex lool hada azbun furaatun saaigun sharaabu wa hada milxun ujaaj mii daawe xat xorom boo ko defee ci sa gi mi jàbbi wat mii neex lool suñu borom subhanahu wa taala jaarale ab xaajis mu lu mel ne ab baaraas boo xam ne kenn mënu koo teg bët ba laa yabxiyaan maanaam benn du beew di dal ca sa kaw morom maanaam bu bi nga xam ne daa neex du dal ca kaw bi nga xam ne daa saf xorom ba mujj soppaliku lu neex lool bi saf xorom itam du ñëw dugg ci biir bi neex ba mujj nekku di mujj nekk loo xam ne dafa wax xeram loolu bi ko tubaab yi trouvé bu yëggu tombaay lañ ko trouvé gis ne nekkate am na benn barrage boo xam ne fii maanaam suñu borom da koo jaarale ci diggante dex gi ak diggante géej gi nga xam ne boo demee ba fa mu séparé woo da ngay mën a tànk fii mu neex lool nga tànk fii mu xat te doo xam li fi yàlla jaarale ba nga xam ne fi benn jéematu dal ci sa kaw morom wa jaala bayna al bahrayn xaajisa mu ne a ilahu ma allah est ce que maanaam yàlla ànd naa kenn daane bal aktharuhum la yaalamun di gën a bëri ci nit ñi xamuñu bal aktharuhum la yaalamun tekki ne bu fekkee ne doomu aadama daa nekk ci ay tar-tar jaaxle kan moo koy wuyu bu pexeem jeexee yaakaarutu dara ku dul yàlla ana kan moo koy wuññu la nga xam ne mooy njàqaralam nekkoon amma yujibul muttarra ida daa wa yakshifu suu wa yaj'alakum xulafa al ard a ilahu ma allah qalilan ma tadakkaru yéen doomu aadama lu néew ngeen di am la ñuy wax tadakkur di xalaat di fàttali tekki ne bu ngeen nekkee ci lëndami géej yi ak lëndami jéeri yi kan moo leen di gindi di leen wan aw yoon amma yahdikum fi zulumati al barri wal bahr kan mooy yebal ngelaw yi muy bégle mbokk yi defe naa nu ñëpp xamandoo nañ ko buy waaj a taw am na as ngelaw soo xam ne su fi jaaree dalay xeeñ baq muy wane ne taw baa ngi ñëw daal seegul bushran bayna yaday rahmati a ilahu ma allah mu ne ndax yàlla ànd na ak leneen mu ne taala allahu amma yushrikun yàlla gën naa màgg liñ koy bokkaaleel yàlla gën naa rëy yiñ koy wutal ay morom taala allahu amma yushrikun mu ne am man yabda'u alxalqa thumma yu'iidu ana kan mooy sos nit bu dee bañ suul ko mu dekkalaat ko kan mooy wërsëgale ci asamaanu suuf wa man yarzuqukum min asmaa'i wal ard a ilaahu ma allah na yow xalaas qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin su fekkee ne da ngeen ne beneen yàllaa ngi fi te du yàlla fexe leen ba yéen ñi ko wax ngeen indi ay baraayin yu leer ay lay yu leer naññ yu wane ne maanaam yàlla dong nekk fi am na keneen fi nekk burhaan mooy lay woo xam daa leer naññ kenn mënu koo indi kon leen bëccëg gii nga xam ne ci la nu nekk kenn du mbëkk sa morom ak lëndëm nekku fi kenn ku ne yaa ngi jàkkaarloog sa morom te kat benn bët bu ci gis nekku ci xamoon ngeen comme ndeet waaye suñu bët yi gisut bëccëg gii moo tax ne gis ndax suñu borom nee na wa ja'alna an-nahaara aayatan mubsira bëccëg gii moo nekk kiimtaan goo xam ne mubsira moo leen di gisal loolu dama ci jox misaal ne yaa ngi ci bët bis boo jàppee ne mooy gis ba mu lëndëm këriis nga dugg ci ak lëndëm sëpp sa wadd ndax da nga koy jël doo ko jël ana bët yi mi ngi fi soo jëloon ab lampe su ba ne tay mu daal di may doole bët bi kon liy gis ci bit lay bàyyi ko mais du ci biir bët moo tax bëccëg gii lañ jël def ko muy aaya mubsira ñu ciy mën a dox suñuy soxla wa ja'alna nahaara ma'aasha bëccëg gi lañ ko def muy maash mas occas ba dama koy jox misaal soo fa demee ay yëngutu am fa da fekk bëccëg gi kenn ku ne mën a gis la ngay def kon bëccëg googu borom bi wax ne su ma ko defoon mu continuer di wéy rek ba bis penc ana kan ngeen foog ne mën na fee indi ak guddi in jaala allahu alaykum annahaara sarmadan ila yawmi alqiyama man ilahun gayru llah yatikum bi laylin taskunuuna fihi ban buur bu fi nekk bu leen mën a indil ak guddi gu ngeen di mën a noppaloo bu ngeen sonne anam guddi gi itam bu ko defoon rek mu continuer di wéy ba bis penc ana kan moo fi mën a indi leer in jaala allahu alaykum layla in jaala allahu alaykum layla sarmadan ila yawmi alqiyama man ilahun gayru llah yatikum bi diya loolu ay laaj la kon bu yàlla ne seede naa ne man benn buur laa da koo wane ci lim def ku dul yàlla li jënd leen mbokk yi ba gis lu mu fi bind bu ngeen gisee lu mu fi bind ku dul yàlla ku fi wane lu mu bind su boobaa nu wëlbati ko noonu wàññi ko di ko jàmm su fekkee ne dana xool ba suñu fépp daj gis nu fi kenn ku fi bind dara ku dul yàlla bind lépp
nu xam ne koo kii mooy ki nga xam ne su waxee ne man maa fi nekk nu war maa jaamu wéetal man war koo gëm dara bu dul dara itam xéewal gépp goo xam ne yaa ngi koy dundee ci moom la bàyyi ko moo ko wax kat ca suuratu an-nahl wa ma bikum min ni'matin fa min allah lu fi yéen ci xéewal ci man la bàyyi ko wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu lépp lu ngeen ma laaj jox naa leen ko wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina sotti naa ci seen kaw sama xéewal gi ci zahir ak batin xoolal asbaga jëm jëfandikoo xam ngeen baatu subuur wala isbaag muy yére bu jot sëkk ba nga xam ne sa tànki sax da koy muur noonu la xéewal yàlla def ci doomu aadama xoolal sa noy yi xoolal sa lami wi ñaata ngay xëy di ko lijjanti ci sa lami wi ñaata soxla saa boo waxee nit ba jubóog moom ci mbir moo xam ne da nga ko war a liggéeyee ci sa lami wi ci la jaare bu doon am muuma tey jii day wut ko ko waxal sa dégg gi ñaata nga ciy dégg par bis ci loo xam ne weer du dee mukk ñu ne la demal ci barab sàngam nga sëriñ ko fa te dama ci jox misaal lii nga xam ne mooy mayeen ngelaw képp di lii ñu tudde ventilateur saa bu weer jotee danañ ko fayal facture wala ñu def ko ngelaw yi nga xam ne moom la nit yi noyyee muy bàyyi ko ci yàlla subhanahu wa taala ndax moo ne wa arsalna riyaahan lawaqih kenn demut ci benn barab di fa jox yàlla dara ci loolu kon lan moo tax nit loolu laaj la boo xam ne bis bu set dañ ko war a laaj lan moo tax doomu aadama ci boppam boo ne ko wéetalal yàlla mu am lu mu ci sikk saak man loolu lu mu ci sikk saak man wéetal yàlla lu mu ci sikk saak te kat ab pepp suuf laay yëkkati ne la kenn ku ko mën a lijjanti moom pepp bii ba indi fi beneen bu bokkut ak bii boo xam ne yaa ko kereel sa bopp nekk pepp bii laa wax moo gën a tuuti wala am leen ko gën a tuuti kenn gisu kon lan moo tax nuy jaawal yàlla lan moo waral loolu mindeef yëpp dañoo lottu ci ay manafia mindeef yëpp dañoo lottu ci ay madaar mindeef yëpp lottu nañ ci jariñ seen bopp mindeef yëpp lottu nañ ci jañal seen bopp ay lor ñaata nit a nekk ci hôpital bi ñu téye leen fi lan moo leen dal lu bokk teg lor yoo xam ne mënuñu koo fegal seen bopp kenn ku ne ci ñun yëg nga ne ba nga juddoo léegi am na lu la fi mas a dal loo xam ne si mënu ko woon a fegal sa bopp te lii ma lay wax yow a ci yam ak keneen ku dul yow ndegam mbindeef la rek mbis dana xëy am lu ko dal loo xam ne du ci man dara du ko ci man yàlla bu muy wérateeg dee kenn mënu ci dara ci kaw suuf da ngay faatu rek kon ana kàttan nga ay nal qudra bu fekkee ne danoo soxla lu dul yàlla kàttan ana kàttanam nga ndegam li ko dal mënu koo fegal boppam anamu moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ci beneen borom ne nit ñi daal dañoo jël seeni aliha yeneen ñoo xam ne laa yaxluquuna shay'an binduñu dara ñoom aliha yooyu rax ci doole waxum yuxlaquuna dañ leen a bind ñoom ñooñee wala yamlikuuna li anfusihim naf'an ñooña moomaluñ seen bopp njëriñ wala darran mënuñoo fegal seen bopp lor wala yamlikuuna mawtan moomuñu dee wala xayaatan moomuñu dund wala nushuran dekki luñ kenn juróom yi noonu yoo xam ne ci lépp lu dul yàlla daal di ci moom ku dul yàlla bindoo dara te dañ laa bind ku dul yàlla sa njëriñul bopp nekkul ci sa loxo ba ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te loolu so yente suñu borom a ko wax ci suuratul jinni ne ko wax ko nit ñi ñu teel koo xam bokkaaleeg yàlla nu ma koy ragale te yéen ñii bokkaale yàlla ragalu leen ne yéen a ngi bokkaale yàlla boo koy xanaa bu fekkoon ne ragal am na yéen a ma war a gën a ragal yéen ñi nga xam ne yéen a fekk borom asamaan ak suuf borom mbindeef yi ngeen di ko jaawaleeg dara xanaa yéen a waroon a gën a tiit man mi nga xam ne dama ko wéetal wa kayfa axaafu ma ashraktum wala taxaafuuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bi alaykum sultaan fa ayul fariqayni axaqu bil amn xool leen ñaari kuréel yi ku ci war a am gën a ëpp sécurité fa ayul fariqayni axaqu bil amn in kuntum taalamun kon faaw ñu dagg sante ak yow gis nga wa qaala rajulun muminun min ali firawna gis nga ba muy dagg sante ak nit ñam la wax wa yaa qawmi waaw maa li ad'ukum ila najaati wa tad'unani ila naar pourquoi ma leen di woo pour ngeen mucc ngeen di ma woo ci sawara yéen man ma leen di woo pour ngeen mucc yéen ngeen di ma woo ci sawara tad'unani li akfura billahi wa ushrika bi foofu ngeen may woo man foofu ngeen ma jëmale mooy da ngeen may woo pour ma weddi yàlla bokkaale ko rawatina nag ma di ko bokkaale ci loo xam ne man awma ci yenn preuve yu leer tad'unani li akfura billahi wa ushrika bi ma laysa li bi ilm awma ci benn xam-xam te man foo leen woo jëme wa ana ad'ukum ila al aziz al ghaffar man ci yàlla laa leen woo jëme yéen ngeen di ma woo ci leneen lu bokkut ak yàlla loo xam ne si awma ci yenn preuve yu leer yu wane ne yàlla la awma ci yenn preuve yu leer kon dagg sante gi yàgg na borom bi subhanahu wa taala wax yonent bi alayhi salatu wasallam fa in xaajjuuka suñu dagg santeeg yow ci tawxid fa qul neel aslamtu jébbal naa wajhiya sama jëmm lillah
bu ñu waxee baagal ne leen man daal sama jëmm ñu ne nga ne jox naa ko yàlla jeex na xalaas ci waay ma kenn ko ne sañ ngaa jël sa jëmm jox yàlla rawatina mooy nga jox ko ko bind nag buñ dàgg sente yow rek fa qul neel aslamtu jébbal naa wajee sama jëmm lillah loolu kat du man doo nga ko war a def waaye wa man ittabaani ku ma topp noonu nga war a def kat képp ku ma topp ndegam la ngay woote dëgg la ci yow jëlal sa jopp nga jox ko yàlla jëlal sa jëmm nga jox yàlla id qaala lahu rabbuhu aslim moom ibrahima lu mu wax qaala aslamtu li rabbil alamin ba ko borom bi subhanahu wa taala ne ko neel aslim ne wammatul dane wammatul naa ko rombi fi qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom nee ko su fekkee ne dañoo dagg sante yi tawxid neel jël naa sama jëmm man jox yàlla ak képp ku ma topp mooy sellalal naa samay jaamu yàlla dong moom mi nga xam ne amut sharik amut kenn kuñ koy booleel amul nit amul doom amul soxna waaw koo xam ne amoo doom doom yàlla amuti soxna lu dul yàlla nag am na doom am na soxna annaa yakunu lahu waladun walam takun lahu saahiba fu yàlla jëlee doom te amul soxna wa xalaqa kulla shay te lépp mu bind ko wa bi kulli shay'in alim ànd ak lépp mu xam ko kon am nga yow droit ci jël yàlla jox ko sa bopp ndaxte da ngaa gis ci moom ay qualité yoo xam ne gisoo ko feneen boo gisee koo xam ne amul doom ay mbiram di dox gis koo xam ne maanaa day bind koo xam ne fii ma ngay sosaka amalaka dindi te du yàlla bu la neexee waaye ndegam yow gis nga ne yàlla ci boppam mooy ki nga xam ne daa amul ndend amul doom amul soxna amul ko koy jàppale fenn kon aslamtu wajhi lillah wax ko neen jël naa sama jëmm jox yàlla ak kan wa man ittabaani ak képp ku ma topp loolu yi la waxoon ci beneen barab ne neel nit ñi lii mooy sama yoon qul hadihi sabili man damay woote ci yàlla ak ku ma topp ana adu ila allahi ala basira ana wa man ittabaani man ak ku ma topp dañoo war a woote ci yàlla kon loolu defe naa lu leer naññi la waxul aslamtu wajhiya lillah wa qul na nga wax nag lilladina utul kitab maanaam yahudi ak nasaraan yi surtout nasaraan yi nga xam ne ñoom isa wax naa la saar bi mi muy tàmbali nee naa la saar bi lépp ci ñi nga xam ne ti dañoo xaabaabal ci yonte yàlla isa ba def ko yàlla ci la yàlla di wax ñooñu lay wax bëgg leen a xamal leen ne isa ab jaamu yàlla la in wa illa abdun an'amna alayhi ni mu ko waxee ci suratu zuxruf ab jaam la bu ma xéewale mu ne waxal ñi nga xam ne utul kitaaba ne leen a aslamtum li ma leen waxoon ndax def ngeen ko est ce que woomatul ngeen yàlla a aslamtum xam nga bu leen ko wax rek man nga ko wax nii ba noppi waaye nit ki du ko jëf waaye laaj ko ba xam est ce que def na ko wala def waxal ma ñi nga xam ne utul kitaab ne leen a aslamtum waaw li ma waxoon léegi ndax def ngeen ko ndax womatul ngeen yàlla su fekkee ne dañaa tontu ne ñoom womatul nañ yàlla xamal ne kon gindeeku nañ fa in aslamu faqad ihtadaw wane nga luy wane ne dañoo war a bennal yàlla ndax nee nga sa borom amul soxna amul doom amul kenn ko nga jàppal fenn mbaa lenn kon dañ ko war a womatul laaj leen ba xam def nañ loolu suñ ko defee xamal ne kon gindeeku nañ qul a innakum la takfuruuna billadi xalaqa al arda fi yawmayni wa tajcaluuna lahu andaada dalika rabbul alamin laajal waxal rek a innakum la takfuruuna billadi xalaqa al arda ndax da ngeen di weddi ki bind suuf ci ñaari bis suuf yépp mu bind ko ci ñaari bis mën na ko bind sax lu gën a gaaw loolu ndax moom innama amru ida arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun waaye loolu misaal la wa tajcaluuna lahu andaadan di ko wutal ay andaad ak ci moroom ne kooku mooy rabbul alamin dalika rabbul alamin kon fa in aslamu faqad ihtadaw su fekkee ne nag dañoo nanguwuta istislam maanaam xol bi ba léegi mi am sikki sàkk fa in tawallaw buñ la wanee ginnaaw dëddu nangu loolu nga wax nanguwuñ ko yow de moom mënoo fexe ba forcé kenn ci mu def ko moom yow moom lii la war mooy nga tabliix donc fa innama alayka al balaag lii la yàlla wax naa ko jeex na amma di forcé nit ñi pour ñu def ko mënoo ci dara fa innama alayka al balaagu wa alayna al xisaab suuratu Ra'd yow tabliixal man ma réglé summa inna alayna xisaabahum inna ilayna iyaabahum summa inna alayna xisaabahum seenu dellu si ci man la seenu réglé maa ko tegoo maa ko fiitewoo man yàlla wallahu borom bi subhanahu wa taala basirun kuy gis la bil ibaadi ci jaam ñi xam na ki ci yelloo war a gindeeku ak ki nga xam ne yelloo wu ci war a gindeeku ku ci war a gindi ku ne sa borom dana ko gindi ku ci war a gindeeku ku ne sunu borom da koy bàyyi noonu kon yàlla na sunu borom subhanahu wa taala gindi yàlla ñu yàlla teg ci aw yoon fi yàlla bëgg ab jaamam nekk fa ci wéetal ko ci ragal ko loolu yàlla na ko yàlla nàmbatal ci suñu xol
rawatina ramadan bi nga xam ne ci la nekk ci fan yu mujj yi nga xam ne moo gën a tedd ci ramadan ñu ngi ñaan ci yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax mu sottil ñu yërmaane ci sunu kaw ñun ñëpp te bëggloonu yàlla sàmmana ba lépp luy tax ab jaam nekk ku ñu gërëm fa yàlla yàlla na ko yàlla defal yàlla nañu ko yàlla defal bu baax a baax yàlla mën na loolu bu baax te mi ngi nuy dégg ku jege la innahu samiun qaribun wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam